Bienvenue dans votre chaîne Assalamu Alaikum TV. Merci de liker et de vous abonner à la page pour ne rater aucune des prochaines vidéos. moo tax illa man taaba waaw inna allaha yuhibbu wa yuhibbu leneen la yal nañu yàlla jàppale kon ma jox sama rakk mu jóg bala ñuy julli bu jullee ba pare nag ñu dugg ci waxtaan wi Baye Ousmane bismillah nuril absaar al aarifin bi nuuril maarifati wal yaqin wassalaamu aleykum wa rahmatullah. ci ndigalu kilifa gi ni mu jàngale tiim jàngale ko njàpp dafa waxoon ni bu ñu ñëwee ñi jàngale ko noonu nan la ñuy sangoo farata ni mu ko waxee ca ngaayal farata mu sawaat muy loo xam ne nit ki su koy def ndox mi wàcc ci moom malayka yi dañ koy njëkkante di ci barkeelu naan ñi ngi barkeelu ci jaam bi nga xamante ni temm na ndigalu yàlla ba sëy ci fu ko dagan ba sangu farata fekk ko ci ba sëy ci fu ko dagan ba sangu farata fekk ko ci dañuy njëkkante ndox mi di ci barkeelu yi nga xam ni mooy tax nit di sangu set defe naa ni daayira bi ñëpp xam nañu ko waaye ci tënk rek jigéen bu am ngant ba ngantam jeex dafa war a sangu farata léeg-léeg yennati ustaas yi naan la jigéen bu gisee deretam ci weer wi beneen weer wa mu ñëwaat fam daan yem mu paase ko dafay yokk ñetti fan bu ko paasee mu yokk ñetti fan bu ko paasee mu yokk ñetti fan loolu erreur la jigéen ñetti fan lay yokk ci weer wu nekk bu fekkee fukki fan la ko gis mu ñëw ci beneen weer ba romb fukki fan dafay yokk ñetti fan yi bu ko yokkee bu daggee dafay sangu bu daggul dafay sangu julli ji dem faju xam ne dafa feebar kon am na aaday fukki fan am na aaday fukki fan ak ñett bu ñëwaatee ca beneen weer ba mu dagg ko ci fukki fan yi daggul mu dagg ko ci fukki fan yi ñett daggul na yokk ñaari fan maalam tujaawis 15 yawman benn la ci waral sangu set ñaareel bi mooy jigéen bu amee doom léeg-léeg nga dégg ku mel ni mbaasa ni amaguma ñeent fukki fan wala amaguma ñaari weer déedéet jigéen Hadj Mansour bu amee doom tey deretam dagg tey dafay sangu tey julli tey sayyidatuna Fatima radiyallahu anha fu mu sànn amee doom sangu na julli kooku nag bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muy ñaar jote bu amee ci góor ak jigéen dañuy sangu farata nit bu tuubee dugg ci lislaam dañ koy sang farata nit bu génnee àddina dañ koy sang farata yooyu mooy waral sang nga wut ndox mu amul sant ndox mu laab te mën a laabal kenn du ne ndox ak xorom waaye bu fekkee nag ndox ma ak xorom saa dëkk ca géej ga ku ko dara newu ci waaye teg sa paanu ndox ci pied bi di waaj a sangu sa doom daaneel potu xorom bi mu dugg ca ndox ma laab na waaye mënut a laabal laab na ci sangu pour serlu laab na pour fóot yére yu amul sobe waaye mënut a sangu farata nga dugg ci wanag wi boo jubee wanag wi bala ngay àgg nga wax allahumma inni a'udhu bika min al-xubusi wal xabaisi ndax wanag dafa am boroom léeg-léeg nga dégg ko ni moom da doon sangu far daanu léeg-léeg nga dégg ñu naan tension la ak dafa miir fekk borom wanag wa amuloo autorisation bala ngay dugg te moo la ëpp doole bu jëflante yow rek nga këpp amul sax warante nga dugg bu fekkee ni da nga amee sobe bul jël sa loxo dugal ko ci ndox mi xaj ma rek baal ma dégg yaa ngi teg sa paan war a sangu te sa loxo am na sobe boo ci dugalee ndox mi ci loxo yi dafay amaat sobe da ngay dëngal paan gi wala satala gi raxas ba loxo yi set nga doog a xobbeeku commencé sa jumbux fii ngay yéenee maa ngi yéenee sangu farata wala maa ngi yéenee daganal julli wala maa ngi yéenee yëkkati toj mu mag nga commencé sa jumbux xobbeeku raxas sa kanam ak sa ginnaaw ba ci óom yi
fépp na set mu wóor ne la li nekkoon ci yow ci sobe lépp wàcc na foofu nag fi nga taxaw bu fekkee ndox mi am na fu muy jàll di continuer da ngay wut ndox mu set sotti mu raxasaale la fa nekkoon yëpp jàll bu fekkee fi nga taxaw ndox mi du jàll da ngay déplacé wu ndax boo continuer taxaw ndox mi taa nga continuer di ci sangu ndox mi wàcc ci sa kaw dafay dal ci sobe si ci sa dal ci sa kaw yaram waaw fi nga bu dee peñuwaar la wala fi nga taxaw buy taa rek bu fekkee ndox mi demul xam nga li wàcc ci yow sobe la mi ngi taa demul da ngay déplacé wu ndax boo ci continuer sangu bu ndox mi dalee dafa yëgaat ci sa kaw foofu ngay xobbeekoo sa jumbux ba ci sa bëti oom kanam ak ginnaaw lépp na set nga benn raxas loxo benn yoon nga lax ndiku benn yoon sarax ndiku benn yoon fiiru benn yoon sëlmu benn yoon masa bopp dem bi bu la neexee tànk yi nga raxas ko bu la neexee nga bàyyi ba sangu bi àgg nga doog a raxas tànk yi soo jàppee benn ba pare nga jël sa loxo dugal ko ci paan gi wala nga dégg ko ci sas bi mais da ngay ràcc say baaraam nga roofale baaraam yi jël sa loxo teg ko ci sa ndong Mansour ndong la ñuy wax nga bës bu baax a baax foofu li tax ñi bëgg nga bës fii bës mu wàcc ba ci jëbi dañu bëgg tur yi tëjuwaat ndax nit ngeen baal ma buy am rapport turu bopp bi dafay ubbeeku bu ñëwee brusquement def ci ndox mën na indi méttitu bopp moo waral man daal sama bopp bi bu tàkkusaan jotee rek muy métti fu ne nga dem fa ñaanlu bu tàkkusaan jotee rek bopp bi di métti moo tax dañu bëgg nga rabbale sa loxo teg sa loxo ci sa ndong bës bu baax a baax ba ci jëbi nga xam ne tur yëpp tëjuwaat na nga dékk sa loxo bu ko bank bu ko tàllal nuural ci ndox mi ba loxo bi fees ba ñaari loxo yi fees nga sotti ci bopp bi xaj defaat nuuralaat ba mu fees nga sottiwaat xaj ji defaat nuural ba mu fees nga sottiwaat xaj ji wax naa gars yi ne leen lu bopp rëy rek ba mel ni bopp Modou Kébé xanaa ñetti ndox ñetti nii war na ko mën a fees war na ko mën a tooy foofu nag problème bi mooy karaw gi léeg-léeg ñu ne la li ci nekk du mees synthétique laak xawma lan ak lan waaye daal ala kulli xaalin Mansour yokku karaw dafa xaraam ak fu mu xewee nag li bon nag kenn du tax yàlla bëgg li baax it kenn du tax yàlla bañ ko Seydina Mohamed mu ëpp ñëpp daraja wax na ci làmmiñu yàlla am gaa yi wax ni Seydina Mohamed li nga wax sami'na wa ata'na dégg nañ danañu def rasulullahi waxaat am ñu ni ko sami'na wa asayna ñoo la gën a dégg ñoo gën a xam ne yàlla la yónni waaye defuñu kon nag wa ma ala rasuli illa al balaag léeg-léeg it nit ñu jox ko soxnaam dem defari boppam nga gis la ca bopp ba te wóor na leen ni ñoom ñi li seen bopp yi bu tooyee day yàqu borom kër gi jël na soxnaam ñetti fan delloo siwaat ko la wañ ca bopp ba bisu mariage ba tey ma nga ca yow dañuy may nit soxna nga dem salon nguñu mbaay mu defaral la ba bopp bi ni ñu koy defaree bopp bi jóg ba ci kaw borom këram ñëw jël ko ci guddi gi yóbbu am ak moom ñetti fan wala juróomi fan indiwaat ko nga gis la wañ ca bopp ba ca suuru mariage ba tey dañu tus responsabilité borom kër yi yow li nga bëgg ci sa soxna am nga ko mais li yàlla bëgg ci moom nag li waaw yow yaay responsable ba ndax yaay jëkkër ji gis nga jigéen bis buñ ne alxayri moo lem responsabilité bu nekkoon ci loxoy ñaari waajuram tegu na ci loxol jëkkëram ñetti fan sa soxna julliwul parce que sanguwul Cheikh El Hadj Malick seen maam day wax ni bari na koy gis muy julli ba xar kanam nga weex tàll ak bejjaaw musta am julli bu yàlla nangu ndax fonkul làpp waqad yushibu aarida al insani ma akmala salata lirrahmani ñetti yoon nga sotti ndox ci sa bopp ba pare nag nga xaaj jëmm ji waxuma na nga wut jaasi wala paaka déedéet damay misaal rek nga commencé ci kaw di raxas côté ndeyjoor bi toujours nga war a njëkkee raxas mu wàcc nopp bi da ngay def ndox ci sa loxo dëngal sa nopp waaye la béy. bu fekkee ni kawaru kese la waaye létt bi wëñ yi mat na ñaar ba ñett. benn wëñ la ñu maye wala ñaar bu ëppee ñett baaxul bu dee wëñ bu ëppee ñett baaxul léeg-léeg ñu naan la dana tooyal bu tooy waxuñu tooyal bu tooyee xam ngeen bu tooyul xam ngeen seen diggante ak seen borom la mi ngi noonu. Hadj Mansour nga def ndox ci sa loxo dëngal sa nopp raxas biir ak biti
nga bàyyi xel ni nopp bi mooy fekk si loxo bi waaye loxo bi lu fekk si nopp bi nga raxas di wàcc ndombal baat yi soo amee ndombay baat mel ni mbaasa nga raxas lemmi bu baax a baax raxas poqutaan yi raxas suufu ween yi yëkkati fépp furuq nekk na nga ko toppatoo ba mu wóor na la fii ndox ma àgg na fa nga raxas bu sa loxo dee fasu di lemu nga toppatoo ruq yëpp raxas mu wàcci côté ndeyjoor bi kanam gi ngay njëkke ginnaaw gi mais toujours ndeyjoor ngay njëkke raxas mu wàcc raxas sa suufu tànk bu xóotee nga toppatoo ko raxas ba ci tànk bi bàyyil xel ni booy raxas tànk bi ci baaraam bu ndaw bi ngay tàmbale ndax moo féete ndeyjoor raxas baaraam bu ndaw bi raxas jëm ci baaraamu déy bi raxas jëm ci ginnaaw ba ëmb conce yi ba ëmbaale ñaari dojoor yi muy benn côté bi nga ñëwaat ci côté càmmoñ bi raxas ci kaw mu wàcc na nga defoon fële defal ndox ci sa loxo dëngal sa nopp raxas biir ak biti lépp set nga toppatoo loos wi ndombay baat yi nga toppatoo ko bokkutaan yi suufu ween yi ruq yëpp bu fekkee da nga am ndombay ndigg yi nga siggi ba ndiggi li yëpp tàlli mu wóor ni la ndox mi tooy na waaye sangu ba pare ni jugg rek bàyyi sa bopp noonu boo duggee sa nekk leen bi fekk lépp weex baaxul nga raxas mu continuer tànku càmmoñ bi nga continuer boo ñëwee ci tànku càmmoñ bi ci baaraam bu mag bi ngay tàmbale ndax moo féete ba tey ndeyjoor raxas jëm ci baaraam bu ndaw bi raxas jëm ci ginnaaw ba ëmb coñte yi ba ëmbaale ñaari dojoor yi fexe ba sa yaram lépp na tooy bu fekkee ni sa loxo jotul sa gannaaw wutal serviette bu set wala nga wut njàmpe bu set xooj ko ci ndox mi jàpp cet bi xëcc lépp tooy wala borom kër woo soxnaam mu bombal ko wala soxna woo borom kër mu bombal jigéen nit kenn war a gis sa awra kenn war a gis sa awra Seydina Ousmane radiyallahu anhu daan na def moo tax Seydina Mouhamed ni Ousmane yàlla daf ko rus malaayika yi rus ko kon fokk man Seydina Mouhamed ma rus ko même bu daan sol yére ci biir néegam moom Seydina Ousmane daan fay lampam pare gëm nit ba ci sa awray bopp boo ci amul soxla bu ko xool léegi nag mu ne la ñuy sëy moo tax doom yu nekkay judd ba ci sa awray bopp boo ci amul soxla bu ko xool loolu moo doon kàddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu